أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko ni ñaanit borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yow niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama qaala li Bilaal yaa Bilaal xaddisnii bi arjaa camalin camiltahu fi lislaam fa inni samictu daffa naclayka bayna yadayya fi ljanna qaal maa camiltu camalan arjaa cindii min annii lam atatahhar طهورا في ساعة من ليل أو نهار إلا صليت بذلك الطهور ما كتب لي أن أصلي متفق عليه Abu Hurayra yal na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo waxoon Bilaal ne ko yow Bilaal yaa Bilaal xaddis ni nettali ma bi arja amalin ci gën gaa yaakaaru jëf amiltahu jëf nga ko fil islaami ci islaam fa inni naka man sami'tu dégg naa dafa na'layka yëngutu sa ñaari dal bayna yadayya diggante sama ñaari yoxo muy ci sama kanam fil jannati ci aljana qaal Bilaal ne ko maa amiltu jëfuma day amalan jëf arja ju gën a yaakaaru andi fi man min anni ci naka man day lam atatahhar musuma laab tuhuran menn laab fi saahatin ci wenn waxtu min laylin ci guddi aw nahaarin wala bëccëg illa sollaytu lu dul ne julli naa bi daalika tuhuri ci moomee laab maa la nga xam ne kutiba bindeef na lii ñeel ma an usalli ci ma julli ko la yàlla dogal ci mu julli ko ca laab moomee Bilaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne net li ma ci lislaam day jëf ji nga gën a yaakaar ne moom jëf nga ko ci ba mu waral yool ak tiyaabu yiwu mag wi ci yow ndax kat damay dégg yëngutu yi say dàll ay fëggi say dàll ci aljana mel ne loolu boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund Bilaal mi ngi dund yonent bi wax lii Bilaal ne ko da nga yëg ni ci zahir ñoom ñëpp ñi ngi dund waaye mu wax ko ne ko maa ngi yëg yëngutu yi sa dàll maa ngi koy dégg ci sama kanam ci aljana ana jan jëf nga gën a yaakaaru ne moom nga jëf ci lislaam ba loolu am xam ne saa bu ne mi ngi dégg ci kanamam ci biir aljana ay yënguti dàllam Bilaal ne ko musuma jëf day jëf ju wala jëfuma jëf ju gën a yaakaaru ci man ci loolu ne man day musuma laab menn laab te laab moomee muy guddi wala bëccëg lu dul ne julli naa ca la nga xam ne moom lañ dogal ci moom mu julli ko ci muy ñaari rakka wala lu mu man loolee nag dafay tegtale ne kon laab muy jàpp boo ko defee ba noppi sopp nañ nga julli ñaari rakka wala loo man bu ko ëppee itam ngir ne loolee kat yiwu màgg ngi ci yiwu rëy ngi ci kon ngir sàkku yiwu ngir ngëneel loolee nga xam ne Bilaal am na ko mbokk jullit moo xam ne roy na ko ci loolee nga xam ne saa boo jàppoo ba noppi rek bu fekkee toj le nga ba yees la sam jàpp muy waxtu woo xam ne du waxtu wuñ siba naafila du waxtu wuñ tere ko ca naafila nga def ñaari rakka yooyee loolee kat def ko itam ngir sàkku ci ngërëmal yàlla
tiyaaba lu rëy la lu màgg la ngir lii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci Bilaal te la ko waral ci moom moo di ne njàpp mu masa njàpp rek dana julli la nga xam ne moom la yàlla dogal ci moom war ko caa julli 2 rakka ba lu mu man kon lii xaddis la boo xam ne dafay jàngale sopp guñ sopp julli 2 rakka gannaaw jàpp. yàlla na nu yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi